gis nga xam ne moo la leeram néew mën na dem ba tollu foo xam ne sax dana jëf rek yi ñu ko sant waaye du am du ci am bànneex wala sax léeg-léeg mu dem ba nga xam ne jëf ji bu koy jëf tàyyel la ci am boo xamee ne julli jot na xolam dana ne tikk ndax tàyyel bi mu tàyyele jóg loolu itam di nga leer gu yées gu dellu gannaaw moo koy def leer boo xam ne dafa manqué nit dana dem ba nga xam ne nag leer gi daanaka dafay jeex tàkk xam ne li muy wuuteeg yéefar bi tuuti lay doon kooku moom lañ wax ne reynu lañ ko tuddee reynu mooy xomaagi xol boo xam ne dafa xomaag xol nag bu xomaagee dara melul ne di teewlu bàmmeel yi te di fa wéet di delloo sa xel ci ne fii ngay mujj di def ci sa xalaat yax yooyu nga xam ne dafa ràpp te ëllëg ci si biir seeni borom fee ñu nekk dara du leen fa fekk lu dul luñ jëfe woon ak di jàng alxuraan ak takkoo jàkk ak di toog ak borom xam-xam boo xam ne dafay waxtaan lu ci delloo si yooyu xol waxtu woo xam ne nekk na lu ñu tuddee rëynu am na ci moom loolu moo koy dindi ay darajaat la nag darajaat kenn ki mu ngi mel ne ci misaal ku gumbo kenn ki mu ngi mel ne ku tëx gumbo kenn ki mu ngi mel ne ku opp kenn ki mu ngi mel ne ku dee ki nag alquran nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam innaka laa tusmi'ul mawta wala tusmi'u summa du'a iza wallaw mudbirina kii nelaw mën nañ ko yee kii nga xam ne itam dafa gumba mën nañ ko wax mu dégg ci noppam ki nga xam ne itam dafa tax mën nañ ko misaal waaye ci dee kenn mën na di ko dara kooku mooy ki nga xam ne moom naagu na ci yërmande yàlla moom xolam dafa set dafa lëndëm koo xam ne moom la ñu wax al xulf xol bi dafa dugg ci biir xilaaf boo wa qaalu qulubuna xulfun mooy li yéefar yi tontu woon bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi waare loolu lépp nag bu ñu waxee ne koor dafa mel ne saabu ak odd sagal boo xam ne dafa jàpp mbub mu tilim ci kaw bu jëmm ji jëfee koor ni nga xam ne noonu la ko war a jëfee kon weeru du dee mukk weeru koor du jeex mukk lu dul moom ci boppam yokku na ci digganteem ak boromam loo xam ne mënu su ko xiyaar te képp koo xam ne jéem nga sellal sa koor balay weer wee dee loolu dana la leer da nga ko xam te kenn du la ko wax waaye nag dafa aajowoo jihaar loolu moo tax jihaadul akbar jooju ñu waxee woon mu dikk ci koor kon doomu adama bi li tax mu bokk ci yi gën a màgg dafa bokk ci nga xam ne dana tax suñu borom mu niroog suñu borom ndax suñu borom wax nañ ne am na juróom-ñeent fukki tur ak juróom-ñeent ci yi nga xam ne rek moom la doomu aadama xam ci àdduna bokkul ak turam ba nga xam ne boo ko tuddee day dal ci moom na nga xam ne noonu la marto di dale ci dëkk nga xam ne loo ca ñaan suñu borom wuyu la du ko delloo mukk waaye tur yi nga xam ne moom la ñu xam bu ci nekk dafa am maanaa moo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na inna allaha taala xalaqa adama ala suratihi wa ulama yi am nañ ci ay ixtilafat waaye ñëw na ci tawraat ñëw na ci injil lam ayate créé à l'image de Dieu shakartumullaha ala sahri siyam satadkhuluna jannatan duna iyam shakartumullaha ala sahri siyam